waaw ça va madame da nga ñëwoon ci cëgin bi challenge bi. waaw gis nga noo ko gisee yow. ah mu ngi tàng de dañuy gagné incha allah. incha allah madame noo gisee. gagné rek Sénégal jëf. cëgin. waa déggal li Myriam Dior yaa ngi en direct biir PAM si. oui waa Myriam yi da nga ñëwoon ci cëgin challenge bi. leer ci lu leer. supporté leen yow dem ba jeex. supporté muy taw nga génn sa kër ñëw. sax wax pour si ndox ba agsi. noo gisee yow initiative. non macha allah xale yi dañu def lu doy waar. waaw ma ñëw na nekk seen maire màggal leen. déggal loolu macha allah man ak maire 8 ans la. waaw xam naa loolu xam naa loolu. sama doom la ci sama xarit yoon. macha allah ma ànd ak ñoom ñu gunge ma. kon daal yaa ngi ci cëgin challenge nag la photographie li tax nag ñuy wax. waa dégg nga madame Soumaré. ah dégg nga loolu. waaw ça va madame na nga def yaa ngi en direct ci biir PAM si. waaw léegi yow noo gisee cëgin challenge bi. c'est extraordinaire. waaw initiative bi daal macha allah. c'est pas initié par moo jamil de Twitter. tey mu ex fii muy taw gars yi yëpp bàyyi kon bu tawul woon kon naka la ñuy tey. su bu fekkee ñun on a mouillé le maillot dañuy toj rek. incha allah
On vous l'avait promis, on l'a fait.